alias Fat Ndiaye. waaw. jëmu jooju daf maa toroxal lépp lu ma métti sama àdduna moom moo ma ko teg. depuis ma am 2 mois la ma abandonné. depuis nga am 2 mois. depuis nga am 2 mois la Fatou Ndiaye abandonné sa yaay. si la ma abandonné jox ma sama papa dem yoonam. waaw. depuis loolu mosuma fàttali ko événement fu mu jotee mu jëndal ma yére. wala dara. allahu akbar. 2020 yàlla dogal ñu tooñ ma am na nekk ëmb. nga ëmb 2020 yow ñaata at nga am. 19 ans laa am. 19 ans. waaw parce que instant bu amoon fu ma nekk dama doon wër rek fu ma jot fanaan parce que amoon fu ma nekk. waaw. léegi boobu tamit moom li jëntiw ma ba jour bi may am doom. ba bi ngay am doom yow am nga doom bi ñaata at la am. sama doom 1 mois 7 mois la am. 1 mois 1 an 7 mois. 1 an 7 mois waaw. macha allah. ba jour bi may am doom si la ñëw ànd ak moom hôpital. Camara. le 9 septembre. nekk si hôpital bi di jooy parce que lu nekk mu def ko comme si que bëgg na ma. ndeysaan. waaw léegi le 13 ma am doom bi ma amee doom sama papa ne daf may jéem a lijjanti nekk boo xamante ne daa fa mën a nekk ma sama doom parce que moom tamit amul fu mu dugal. mu ñëw ne déedéet parce que moom mooy sama yaay bu nangu lool damay yóbbu këram. boobu mu ngi dëkk Wakaam mbir na 2. ma ànd ak moom dem këram. le 13 laa am doom le 21 ñu war a ngénte sama doom. mu ne bu dee moom la rek sama doom du am xar sama doom ba léegi kenn rayal ko xar. sa doom naka la tudd ndeysaan. Ndey Njukka Ndoy. Ndey Njukka Ndoy. waaw man maa ko tuddee. après loolu ma nekk këram. le 21 bu ma war a ngénte noonu le 22. mu xëy ne dafa am fu mu war a dem. léegi bu muy dem. dafa tëj néegam tëj waañ bi tëj lépp jël benn matelas dugaloo ma ko si biir saal bi ne naa fanaan foofu. allahu akbar. saa boobu sama doom amul woon yére amul woon dara may fanaan si saal bi yooyu di ma bëgg a raay su ma xëyee bàyyi fa sax 500 francs boo xam ne naa si jënd couche wala naa si wut lu ma lekk damay xëy fajar génn si mbedd bi ñi di liggéey ku nekk ma koy ñaan 100 francs pour jënd couche parfois ñi may ma 100 francs parfois ñi may ma 500 bi ma mayee 500 damay obligé jënd ñetti couche 200 ma jënd si lu ma lekk. maa moom noonu ba un jour mu jógee fi mu nekkoon ñëw na ma yow sama kër da nga fiy dugal ay góor commencé di yuuxu lu nekk mu def ko ma ne ko man yow fii gisoo fi góor mu ne ma léegi génnee sama kër ma génn dem sama ki ma bokkal baay Awa Gueye woo ko wax ak moom mu ne naa delluwaat ma delluwaat fa ba le 29 septembre. am ñaari xale yu góor yu fa ñëw ne ma yow yaa dem Fane Ndiaye ma ne leen waaw ñu ne moom uyul ma ne allo muy moom mu ne ma Caba ça va ma ne ko ça va bien mu ne ma ñooñu photo yi la ñuy jël see ma ne ko waa d'accord ñooñu jël photo yi dem ma toog fa 2 jours ñoo am benn paa ñëw ne ma sa yaay instant am na faneen fu mu tuxu jëlal see bagage nga génn te maman boobu ñu ngi ma césarienne ma yor sama doom xaw ma fan laa jublu su ma ko woowee ne ko yaay 500 laa bëgg wala 1000 francs mu ne ma aw ma coupé ba pare di dem di baatare ay ñaaxarañ loolu di baatare ay waale sek alors que ne man doom maa ngi soxlaa loolu toog moom mënalu ma ko ma dem bay tux yàmbaa di naan sàngara di dund lu nekk liggéey ak jëmu jooju kon jëmu jooj jarul suturaal. kañ nga ko gëj a jot. ba tey nii xaama transfert la vocal li ma ko mujjee vocal da ko fii tontuwuma. allahu akbar. kañ nga mujjee jot sa mais kañ nga ko mujjee jot kañ nga mujjee jot sa yaay. bu ma ko wooyee daf may coupé su ma ko vocalee daf koy fii du ma tontu instant bi dama. allo. waaw donc pour rek mu leer Caba ñu bari dañuy laaj ñu ne vraiment gars yi ngeen baal ma. waaw maa ngi lay déglu Caba ñu ngi lay déglu adduna yëpp a ngi lay déglu. voilà donc encore une fois damay jéggalu parce que xam naa suñu ñi ñuy seetaan ñu bari comprendre ñu exactement li xew
waaye ki may waxal ni Caba la tudd moom mooy taawu nee na Fouta Ndiaye Tampi donc allah akbar léegi Caba yow foo dëkk nii ak sa doom allo allo ma ne yow fan nga dëkk ak sa doom waaw fan nga dëkk ak sa doom dama ko dénkaane. ok. sama bàjjen laa ko dénk sama bàjjen mu ngi yow man instant bi maa ngi Mbuur laa nekk. ok. te xam naa ne instant bi pexe bu mu mën si man rek na ko def moo tax ma bëgg ñu jàppale ma sinon rek dama sacrifier ndax am na fit boobu. kon fi mu toll nii yaag moom amu leen benn genre rapport amu leen benn communication. benn vidéo du ko TikTok ma gis vidéo bi woo ma dama saaga di ma menacé que ni daf may rey. yow am nga ay rakk ak ay mag. non man aw ma mag mais am naa rakk sama rakk mu ngi Fuuta moom sama maam la nekk. ok sa rakk mi ngi Fuuta ci sa maam. sama rakk boobu sax daf maa jaxasee moom te rakk boobu rek laa amal ku ma bokkoon ndey ak baay kooku su ma oowee sax damay coupé du ma jël. amuloo ay rakk yoo bokkal ndey yoo xam ne moom mooy seen yaay. am nga yeneen rakk yu dëkk Pikine. waaw ñoo xam ne seen papa Pikine la dëkk. ok. voilà donc Daba léegi man dinaa la revenir at incha allahu rabbi donc fi mu toll nii sa message bi jàll na moom dina ko dégg waaye incha allahu rabbi dinaa ñëwaat ak yow bu soobee yàlla. mais ngeen protéger ma laa bëgg. non man dinaa la woowaat dinañu fexe suñu kéemtulaay kattan parce que bépp doomu sénégalais bu dëkk ci Sénégal bëgguñu dara dal la te dañu bëgg aussi yow tamit man dama bëgg comme ni ma la ko waxee nga góorgóorlu xam nga nit moom way jur la rek du dëgg yow loo mer. mais non man doomu way jur la di ko yaakaar si yàlla la yaakaar man faale ma man tamit faale wu ma ko. waaw faale wu ma ko benn àq moom moo ma amee àq. dëgg la voilà donc yow léegi nga jéggal ma comme ni ma la ko waxee rek man dinaa la woo bu soobee yàlla incha allahu rabbi ci kanam tuuti bu ma paree li may def nii dinaa la woo ñu gën a yaatal waxtaan dégg nga. waaw d'accord incha allah. jërëjëf. voilà kooku Caba la moom mooy taawu Fouta Ndiaye Tampi xam nga aussi comme ñun ay sénégalais lañu. mënuñoo bañal sénégalais yi bu ñu amee ay kaddu yoo xam ne vraiment dafa yegg ci ñoom foo xam ne dañ ko war a génnee kii mooy taawu Fouta Ndiaye Tampi donc nee na mënul jot yaay ji mi ngi ci ay jafe-jafe nee na jafe-jafe yooyu sax ndeysaan yóbbu na ko moom ba muy tux yamba di naan sàngara nekk vraiment di def n'importe quoi donc vraiment dañuy concentré wu ci li nga xam ne fi mu toll nii moom mooy campagne bi ngeen jéggal ma mais il fallait comme daf ma woo en tant que doomu aadama maam ay vérification yu ma def nag balaa may ubbi waxtaan bi ak moom donc mënuma ko woon bañal parce que moi je suis activiste je suis un fils du Sénégal et je me bats contre l'injustice